jili kii mooy Serigne Thierno Diouf xalifa sëñ Aliou Diouf Lambaye di waajur ci sëñ bi def ci dem dégg nga li wax waaw xalifa sëñ Aliou Diouf Lambaye di itam waajur ci sëñ bi di xarit tamitam lépp lu mu ne rek ma nga ca lépp lu ne rek moo ci jiitu moo cay man alhamdulilah loolu rek yéen a ngi ci woon nawal rek mais bàyyiwu leen ca dara noonee lu yàgg naa yàgg ba ci kii mooti li lépp doxee na ma daa dem ci sëñ Saliou dox fi sëñ Moussa man bu nu fi fekkan say noonu day lépp jeex na nu mbaa nu jeex tàkk boo ko waxee mu gëm ko de boo ko waxee mu gëm ko bu nu fi fekkan say noonu lépp jeex na nu mbaa nu jeex tàkk wallaay gëm na ko de boo ko waxee mu gëm ko de boo ko waxee mu gëm ko de ñaari lépp ci loxoom jërëjëf jërëjëf te naan ko parce que di sant bu baax a baax te nekk leen fu dafa yónnee ndaw ne daal ba lu ca manqué ma ne ko xanaa loolu day bàttin bi day saay si day ne ko def na fi lépp moo fi amoon dina déwén it ànduma ko danaa dimbali leen ma kat ñun ñëpp jàmm la nangu noonu feedee te yóbbal bi bàttin laa soxla waaye bàttin saay si soxla ma ci dara bàttin bi daal nañu ci dimbali waaye saay si dafa rafet rek waaye xam na ko de. bi mu ne daal te yemal si la jiiteeg saa yi si tey ñun ñoo ngi koy sant baax ngir sas na ñun ñëpp kat kenn gisatul la nga nee ngir Cheikh Moustapha ni mu def kenn gisatul li nga nee ngir Cheikh Moustapha ni nga def sëti sëñ Touba yeeg doomi sëñ Touba yi fii say lépp Cheikh Moustapha sas na leen bu Cheikh Amadou doon ba Cheikh Amadou Bachir noonu ñokket sëñ Touba ni ñokket du suppi dara ne ko bu Cheikh Amadou Bachir noonu ñokk sëñ Touba ni ñokket mbàkk yow mooy wàl bati koo suppi ko yow doo suppi ko dara sa yoonu maam yére yi yokk nga ko baax ndax nu ñëpp doxal nga taalibe bi boo xam ne ndongo la nañ ci sunu taalibe bi du ñu def loolu lu ñu gis ngir Cheikh Moustapha war nañu yoon wa de te tegu na ca aw na ca war na la ko yal na yàgg fi sunu këram lépp yal na daje ci loxoom te nu ànd ko moom nag suñu seet nun nag jox nañu ko sunu lépp waaw jox nañu sëñ Tuubaa nanu xusalaama yaa muxtaaru lillahi xidmati alayka salaama man bii fii kat daxu xarajtu minan matruki billahi wahdahu wa bayhiloo bayun bii laysa yafsaxu waaye nu def nañu ko dafa naa yétti bay ma dolli ko ci sonal Serigne Cheikh Saliou daara mi naa xel kom da ngay xëy de am may ndaw yu naa sas ma mbaa dooñ ma ku sonal Serigne Cheikh Saliou daara mi naa xel kom da ngay xëy de am may ndaw yu naa sas ma mbaa dooñ ma murit yi li leen roy góor yi foofee fu ngeen fu sax ku leen roy liggéey xiif rafle bay daax te dawtiloo murit yi di leen roy góor ya foofee fu ngeen fu sax ku leen roy liggéey xiif raf la bay daax te dawtiloo ku leen roy dafay daw ay haram daw lu duy ci biir ku leen roy ni roog ab saaba bul weddi seetiloo ku leen roy dafay daw ay haram daw lu duy ci biir ku leen roy ni roog ab saaba bul weddi seetiloo ba tey tarbiya ngi baax du tàggoog ñu koy jubal ba tey neel fa ndox daa taa ku fay rooti martiloo ba tey tarbiya ngi baax du tàggoog ñu koy jubal ba tey neel fa ndox daa taa ku fay rooti martiloo Cheikh Moustapha yàlla na yàgg kanam yàlla na yàgg fi suñu kanam li ñu ko niser ak li muy niser ak li mu bëgg yàlla na ko maamam ak Cheikh Amadou Bachir def te nu bokk ko rek sama sëriñ sama xarit sama lépp
jëf ci la billaay bu du fi yekk ne noonu barke sëñ Tuubaa jeex nanu amul sikk mbaa nu jeexal leen tag gëm nañ ko de ñee ko nag man bu ma barkelu bu ma de jaam laa day yeex rek ma soog a dem te ñi ma àndal ñëpp man la yaakaar ginnaaw mu barkelu nu de day yeex rek nu soog a lëpp tey noonu naa ko maa ci man ci yëpp maay man ci àll bi bu mu dee saa yi danday dàq mooy gën a mën a tëgg dand yi pecckat yi maa ko yor bu ñu jeexalee bay sant maa yor pecckat yi bu ñu jeexalee bay sant maa yor dënd yi àll bi fu ñaxe yóbbu leen ma fa fu xat yóbbu leen ma fa fu ñax yóbbu leen fa ma leeral leen ko nañ yàlla ngi nekk fi suñu këram Cheikh Amadou Bassirou nag sas nañ ñëpp billaay barke sëñ Tuubaa sas nañ ñëpp ngir li mu baax ànd nañu booloo nañu jubóo nañu siggal ngeen seen maam ak seen baay de barke sëñ Tuubaa ma ne siggal ngeen seen maam ak seen baay de waaw loolu fii mu ne yéen a ma fi baax ndax damay xool ci yéen rek bëgg ma du rek su yéen a ma fi baax de yaaree sama manque téeméer de waaye dama ne daal bu ma woppee bu ma dee nañ ma suul xel ko bu kenn yóbbu Tuubaa fi ndigal li mu jëlaat laa fi des rek dama leen ni yéen a ngi ne fu ma bàyyi bu ma kenn jàngatee naa Tuubaa naa des xel comme rek ñu suul ba mu koy bëgg toon yéen a baax yéen a nu woon yoon wi ba nu aw yoon wi yéen a nu noppal yéen da ngeen noo woon yoon wi ba nu bi ngeen nu ko wonee ba nu fi aw yoon wi mu topp ci yéen baax nga ci ñun de est-ce que amiin Mbakke amiin Mbakke amiin Mbakke amiin Mbakke askay mun taxaa laa bëgg mu ñaanal ma ko mun taxaa laa bëgg sa yëpp dimbali ma ci ñaan bi mu ne sëñ mu taxaa bi da muy mag mu barkeel gërëm lislaam ismatan min al aza wal tashkuri hada al nizam wal tunawwir fikri wasalli ya salam wal tusallimi ala allazi bihi fakakta walami la